bienvenue fii mooy le Walo restaurant bu neex la fii ci Louga la boo bëggee pizza ñëwal waay boo bëggee burger ñëwal fii boo bëggee lu neex ñëwal fii fii mooy le Walo su fekkee da ngay bëgg ñëwal seet si le Walo fii di mooy waa Louga loo gërëm nañu la sant nañu la fii ci Louga loo le Walo gi nii asalaamaaleykum waa Louga man la El Hadj Malick Ba maa leen doon présenté ci pâtisserie restaurant Le Walo man maa yor wàllu pâtisserie bi lii ay croissant la yi ay barquette chocolat la lii ay petit four la ak am na ay pizza ak biscuit chocolat ak cake tranche ak ay rouleau hors d'oeuvre fii roche coco la lii tamit barquette coco chocolat la bii ay petit four la yii ay pudding la waaw yii plateau bi nag mélange la moom plateau bi dafa ànd ak roche coco ay rouleau fromage diamant bi ak croissant madeleine ak hors d'oeuvre bi ak mini pizza bi yii ay kii la mini ay pizza la plateau pizza la yii ay gâteau anniversaire la yii gâteau yi 10 000 francs la yii yëpp ay gâteau anniversaire la bii tamit gâteau cœur bi gâteau anniversaire la ak bii ak jamaa yi ak cake. Asalaamaaleykum man la Babacar Keita maa nekk ci cuisine Le Walo cuisine Le Walo am na fast food hamburger shawarma sandwich fataya complet pizza royal pizza jambon pizza poulet am na méchoui en base de bœuf méchoui en base de mouton poulet grillé poulet au four en plus sandwich viande sandwich poulet hamburger royal hamburger poulet aussi mooy shawarma en base de viande la lii ay plat merguez la fii la ñuy décorer plat yi dañuy def poulet au four dañuy def brochette méchoui en base de mouton voilà tu vois. bu bëggee lu sell kaay fii bu bëggee lu neex kaay fii mooy man a Bassirou Ba Le Walo maa fi nekk fii yore dibiteer bi di ko seere nii léegi damay jël fii teg ko ci kaw grillage bi di ko lakk su ma paree indiwaat fii teg ko fii léegi nag lépp loo xam ne bëgg nga ko fi rek boo ñëwee fii di restaurant rek luñ daañu la ko defal boo ñëwee équipe bi fi nekk lépp xarañ nañu am sawar nañu te it am na njiit ci nit lool boo ñëwee ak niñ la koy dalalee daal fépp waay mën a demet boo ñëwee bagage yaa ngi nii lakk nañ ko pare di xaar nuñ koy joxe seen borom pour ñu mën a xéewlu daal lii tamit li ñu lakk ba pare léegi moom lakk naa kii ba pare ba génnee ko tegaat ko nit di ko jox seen borom bu gaa ngi nii fii daal maa fi nekk ko yëng heure bu ko waaj bëgg rek boo ñëwee fii moom ñu defal ba mu baax. asalaamaaleykum waaw man Pape Sidi Mbodj borom restaurant Le Walo man maa ñëwoon pour wane sama produit yi nga xam ne moom laay def fii ci Le Walo dem ba Dakar di fa wut ay pâtissier leen andi fii pour ñu mën a liggéey loo xam si maanaam waa dëkk bi dañ koy mën a xam muy restaurant boo xam si ñun dañoo bëgg doomu njàmbur yëpp mën see gis seen bopp bu ko defee groupe gii ñu àndal tamit muy groupe goo xam ne dañoo mën a liggéey ay jàmbaar lan di nuyu suñu kii chef de cuisinier bi nga xam ni Babacar mooy jàmbaar la liggéeykat la ñoom ñëpp daal ñu ànd bokk di liggéey pour restaurant Le Walo ñi fi nekk ñëpp ay jàmbaar lan général yi nga xam ñoom ñoo ko kii muy Iba Kane ak Mamadou Diak ak ñoom Cheikh tamit ak ñi maa ngi nuyu di siyaare ñëpp daal ak ñoom Basir mi nga xam ne moo yor wàllu dibiterie bi comme dibi ginaar yi ñuy def ak yooyu moom moo koy lakk te yooyu yëpp produit yoo xam si dañ ko bëgg a wan su doomu njàmbur yi ñu ma xam ne fii luy doxal dëkk bi la daal nga xam ne njàmbur moo ñu tax a jug Louga moo ñu tax a jug pour moom il faut ñu liggéeyal suñu dëkk loolu moom moo tax ñu ñëw investir fii si dëkk bi. maa ngi sant sama personnel bi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak man di liggéey maa ngi leen sant bu baax a baax ndax ñu jàmbaar lan nangu nañoo liggéey te boo waxee ak ñoom ñu déggal la. waaw maa ngi sant nag musiciens yi nga xam ne ñoom itam ñu ngi fi
nga xam ne chaque jour ñoom dañuy ñëw def acoustique fii ci restaurant bi ñu nekk fi 20h ba minuit ñun ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ndax loolu tamit tax na clients yi ñi ngi ñëw. loolu laa amoon si ñu waroon dugal ci message boo xam moom laa doon jàllale pour Walo ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm jërë ngeen jëf merci.